الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه ضمنا نحمده عمدا يكافئ النعم ساحبه سكر يدافع النقم. koor nag am na ay mbir yoo xam ne dañ ko cee sopp kon ñu ñëw ci bokk na ci yi ci gën a fes ci yéen ca sopp mooy maanaa gaaw a dog gi ngay dog daal nga gaawee ko waaye nag duñ ne gaaw a dog rek ngay njëkkante di dog déedéet bukk tak njëkkante dog de gaaw a dog mooy bu la wéree wóor la nañ ñi ne jant bi sona nga daal di dog waaw mën a ci tënk daal mooy nga dog bala ngaa julli timis rek nga dog bala ngaa julli timis loolu lañ bëgg waaw waaye ñu noddu timis maanaam nga dem bàyyi fa ndogu la dem julli timis def li ngay def yëpp naafi la say naafi la wedd say wedd doog a ñëw di dog loolu dañ ko sib bëgguñ loolu buñ noddee timis daal wala mu wér na ndax tamit maanaam sow jant bi tënkuwut ci noddu timis gi waaw loolu lu mat a xam la te lu am solo la li tax ma ci insisté nii sax mooy masalan ku nekk Sénégal mën nga ci bañ am jafe-jafe ndax jàkk yëpp daanaka dañuy bàyyi ba jant bi so maanaam heure bi ñu nodd timis mooy heure bi jant bi so mais nag yàlla mën laa nattoo nga nekk ci am réew ci réew yi moo xamante ni bu fekkee ne ñoom seenu dog wala boog seenu noddu day maanaam du nekk tënku ci sow jant bi te am na waaw maanaam nga xamante ni ñoom heure bi ñuy noddu day fekk jant bi soo bu yàgg kon ku mel noonu yow ci jant bi soo ngay sukkandiku waaye doo sukkandiku ci noddu gi waaw loolu lu am solo la waaye comme que Sénégal lañ nekk moom te Sénégal en général ñi nodd ñëpp ci bu jant bi sowee lañuy nodd kon mën ngaa jàpp ne buñ noddee daal yow mën ngaa daal di wala boog sone am na ci sone yu ñu sone côté Touba ak yi demee noonu sone ko buñ ko sone mën ngaa daal di dog waaw dog gi nag nekkul ne bukkut ak ndogu dog moom mooy nga dugal dara ci sa gémmiñ rek waaw luy wane ne dog nga boo la neexee nag mën ngaa am julli ji def li ngay def lépp doo ko ndogu nag waaw doo ko def yëfi njóobeen incha allah kon mi ngi noonu léegi nag bokk na ci yiñ ci sopp ba tey mooy maanaam xëdd yi lu ñu sopp la waaye nag moom safaanub dog la dañuy bëgg nga yeexe ko dem ba fajar di waaja jot daal boobu dañuy bëgg daal nga yeexe ko ci guddi gi bañ a toog 2 heures du matin wala 1 heure du matin nga naan damay xëdd loolu bëgguñ waaw bëgg nañ daal mu dem ba cee catul guddi gi waaw ba fajar gi waaja dugg si kon noonu lañ ko bëggee bokk na ci liñ ci sopp it ba tey mooy sa làmmiñ wii maanaam nga soril ko wax ju wayadi waaw lépp lu wayadi nga bàyyi ko lu am solo la maanaam ki woor moom ay waxi kasaw ak wax ju amul njariñ daf koy daal di sori waaw loolu ci li ñu sopp ci ki woor la niñ koy soppee ci sa làmmiñ wi it noonu lañ koy soppee ci sa mbooleem cër yëpp rek sa cër yi daal bu ci def lu amul solo moom sa làmmiñ wi daal boo ko mënee daal lu dul jàng alquran ak zikar ak wax ci lu baax kooku bu ko ci def boo lu dul loolu daal bu ko ci def waaw ci bëccëgu weeru koor gi loolu daal lañ ci bëgg naka noonu it bokk na ci liñ ci bëgg mooy maanaa di jàng alquran ak di julli ak di zikkar di def lu baax daal maanaam yokk say jaamu yàlla koor gi mu wax dëgg yàlla boo doon jaamu yàlla 50% bu ñëwee moom war ngay def 100% yooyu nag doo ko def bu koor gi jeexee nga demaat ci sa 50% yi déet sa 100% yooyu boo ci nekkee fexeel ba même bu koor gi jeexee it yow nga nekk ci 60% wala yu demee noonu daal waaw bu ñëwaatee nga yokk ndànk-ndànk waaw noonu lañ ko taamoo kon daal yooyu mooy yi gën a fës ci yi nga xamante ni moom lañ ci sopp donte am na ay yeneen waaye yi mooy yi ci gën a fës moom koor it am na ay mbir yu ñu ci sib mën nañ cee ñëw tënk ko bokk na ci gën a fës mooy mus aw ñam
mus aw ñam nag boog teg lekk de waaw maanaam jël aw ñam woo xam ne xëy na am na cafka teg ko ci sa kaw làmmiñ comme ni ko jigéen ñi tàngal café ak yu mel noonu di defee waaw maanaam ñam café gi ba xam saf na suukar wala demee noonu loolu lu ñu sib la bu fekkee ne jàllut bu jàllee nag ba àgg ca put ga bu fekkee ne daa rëcc jàll moom koor ga yàqu na te da ngay fay bis boobu bu fekkee nag maanaam rëccut jàll waaye da doon mus aw ñam masalan da doon tàngal café ci misaal ba si yàgg daal mu mus xëy na café gi nekk am njóobeen café gi xaw a neex mu jàllale ko te tay ko kooku ak kooram yàqu na te day kafaara nag dinañ ci ñëw bu ko temps bi mayee incha allah kon loolu bokk na ci li nga xam ne dañ koo sib ci koor bokk na ci li ñu sib itam mooy nit ki nga xamante ni xëy na dafa am soxna wala yu demee noonu muy jege soxnaam ci biir koor gi ci bëccëgu weeru koor gi mu ci jege soxnaam loolu lu ñu sib la maanaam mu koy jege di faw ak moom wala yu demee noonu daal loolu daal dañ koy sib loolu kañ lañ koy sib na mooy bu ko wéree ne maanaam dara mënu caa juddoo bu ko wéree ne dara mënu caa juddoo waaye nag bu fekkee ne moom maanaam wér na ko ni dara mën na caa juddoo kat boobaa dootul nekk lu ñu sib waaye day jógee ci ak sib nag dem ci ak xaram kon loolu borom xam-xam yi noonu dañ ko détaillé. léegi nag loolu nga xamante ni borom xam yi moom lañ wax daan ne bu fekkee ne dara mën na caa juddoo maanaam day xaraam waaye kooku nga xam ne dafa am soxna dëgër na bopp ba loolu borom xam yi wax ne dafa xaraam mu def ko jege soxnaam ba dara génne ci moom kooku dañuy xool la génne ci moom lan la bu dee li ñuy wax mas yu moo génne ci moom kon bu boobaa day fay kese nag bu fekkee nag li ñuy wax mani yu moo génne ci moom boobaa day fay daal di kafaara ni daal la ko borom xam-xam yi jàngale. bokk na ci li ñuy sib itam te ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy nelaw yu bari ci biir bëccëgu weeru koor lu ñu siba ngi noonu nelaw yu bari daa am ñoo xam ne bañ nañ ko bay def li ñuy wax dàqu koor waaw programme ko noo xamante ni bëccëg gi ëpp da ngay nelaw maanaam nelaw bëccëg dara nekku ci waaye nag maanaam fas yéene maanaam programme ko noo xam ne yow daanaka koor gi ab diggante bu gàtt rek nga ciy xoole li ci des yëpp yow bëccëg gi da nga koy nelawul kooku moom wax dëgg yàlla maanaam xekma bi taxoon ñuy yoonal koor kooku mënta am foofu ndax koor dañ cee bëgg nattu gëm yàlla nit ki bëgg nit ki jaare ci ragal yàlla waaye koo xam ne yow bis bi yëpp da nga koy nelaw kooku wax dëgg yàlla maanaam ragal yàlla gi maanaam nu muy amee ko yow koy dëgg loolu kay sëñ bi moom wax dëgg yàlla moo tax loolu lu mat di bàyyi xel la nelaw yu bari yi it baaxut dañ koy sib ci biir weeru koor kon ñëw ci mbir yi nga xamante ni léeg-léeg nit ñi jàpp ne dañ ko sib fekk sibuñ ko am na ay mbir yoo xam ne léeg-léeg nit jàpp ne dañ ko sib te sibuñ ko bokk na ca mooy soccu ci bëccëgu weeru koor kooku sibuñ ko waaye nag bu dee ngir Imam Maalik nag dañ ciy sàtt mu nekk socc bu wow amma socc bu tooy nga xamante ni mën naa rogalaat àgg ci biir te doo ko yëg kooku wax dëgg yàlla dañ koy tere ndax mën naa jàll ci biir te doo ko yëg waaw bokk na ci li ñu sib ba tey li ñu sibut te muy nuru lu ñu sib mooy nga toog ba si yàgg nga mar lool wala mu tàng lool nga ne xaaral ma dem gallaxndiku ngir mar gi wala yi demee noonu kooku sibuñ ko waaw bokk na ci li nga xam nit ñi dañuy yàpp dañ koo sib te sibuñ ko it mooy maanaam ay lor nekk ci biir gémmiñu nit ki mu at koy wann dajale ko ba mu bëri mu wann ko waaw kooku it borom yow lépp la ñu leeral la day loolu sibuñ ko waaw dégg nga léeg-léeg nga gis ko koy laaj léegi dañuy gis ñoom bu ñu wooree dañuy tifli rek ngir wattandiku lu mel noonu waaye nag lislaam xam nga ne
borom asal masaalik day wax ne wa kullu ma shaqa fa anhu yufa li usrihi wa diinu yusrun lutfa l'islam lépp lu metti ci nit ki tar ci moom da koy woyofalal yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla daf leen a bëgg a yombalal waaye bëggu leen a jafeelal mbir mi kon wan na ay lor yàqut koor te sibuñ ko itam waaw am na ñoo xam ne waxuma la sib waaye dañoo jàpp ne yàqu koor sax moo tax fu ñu toll dañu tëfli rek fekk demeewul noonu waaw loolu l'islam woyofal na ko naka noonu bokk na ci li nga xam nit ñi dañuy am na ci nit ñi ñuy jàpp ne dañ koo sib wala day yàq koor wala demee noonu te demeewul noonu mooy nit ki xëy amee janaba kooku yàqut koor te sibuñu ko masalan nit ki xëy na ci guddi gi guddi koor gi luy waral sangu daa génn ci moom mu xëy suba xëyaale janaba jooju kooku ak kooram baax na te loolu sibuñ ko donte nag li gënoon nag moom mooy mu teel a sangu bu ko mënee ba tey te ma ngi ko misaal ci jigéen gi nga xamante ni dafa gisoon régal bi avant fajar di jot mu daal di arrêté ñu ne ko mën ngaa woor suba mu daal di yéene woor te waaye nag sangu ji wut kooku ñàkk sangu ci bëccëg koor gi loolu nekkul loo xam ne day yàq koor gi wala mu ci jeexital dara donte li gënoon mooy mu teel a sangu bu ko mënee kon yooyu daal ay mbir la yoo xam ne si buñ ko ci weeru koor naka noonu bokk na ci borom xam yi wax ne si buñ ko it mooy comme mu tàng lool nga jékki-jékki dem sangu ji ci bëccëg gi waaw dem sangu ji maanaam wala nga tooyal sa yére wala yu demee noonu daal pour tàngoor yi wala yu demee noonu kooku borom xam yi nee na loolu si buñu ko waaw kooku nag bu dee suñu jamono bi mën nga cee boole comme taal sa climatiseur wala taal sa ventilo wala yu demee noonu daal yooyu kon du doon lu ñuy sib kon yooyu ci yi nga xamante ni sibuñ ko moom lañ doon leeral foofu alhamdulillahi allasi tawallana wa lam yakilna li siwaahu zamana nahmaduhu hamdan yukaafi'u an-ni'am saahabahu shukrun yudaafi'u an-niqam